أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله ماغي نيو مبوك ياب دي لين زيار دي لين بالو اق دي يسل كل ري تشوفل اك مبكتي تي سانغي تي سونو كليفا اك تي مبوك طالبي ياب اك تي wa Sénégal ak niko mom daan waxe Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ci tous les hommes et toutes les femmes de bonne volonté danguma laaj ma xari li ma laaj day bo mo comme danguma ko laaj fa mo wax ko mais duma sax luma daan wax wala luma ma so wax ludul bok ci man ci awon la juddo ma ngi juddo ci keur serigne babacar si radiyallahu ta'ala juddo donc ci loxo serigne cheikh ahmed tidiane si sama yayi nek fofu yoral serigne cheikh yoral serigne babacar lu bari yoral soxna astukan lu bari serigne pape malick si mi ngi koy wax bi sama yaay genné aduna mu ni xalé yu goor yi ak jigen yi won ci kër gi te beggon def nenen nena ñaar lañu jappé won di len togn di wax né ay fumiste lañ muy Seynabou Niang ak Baye Omar Samb ci nit ni duñu nit parce que nit ñi liggéeyé du nonu ndax néna Serigne Babacar daan na tok bu xaju guddi mu dawal ci wañu wi torsham néna seen muy laaj waaw ki may gis muy yëngatu ci wañu heure bi ñun ni ko Seynabou Niang la koku mo sama yaay di wañan daan Serigne Cheikh nak ñun danaka lima la wax dañu judd rek xam ko dañu judd rek gis ko wante li gëna yéme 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 da ngay man ak konté ñaata yoon nga ko gis lool dal kenn mësu ko gis da ngay man ak konté ñaata yoon nga ko gis il n'a jamais été accessible ci nenen bien que ku ko soxla mu taxaw lool mo gëna yéme mot na ko deg nak mu wax ci ben gamu ndeysan ma ngi tok ci soufu podium bi muni amna ñett yo xamni nak mënul and neena bëgg ko xamni ki fa tollu gis ko lo réré ci xam xam ak masala laaj ko ta soxla bo am mu taxaw ci te bëgg fa tollu diko gis neena yoy mënul and waye ñun nek xalé di deg batam ci birom wala di deg batam di gis legle muy genn di dem mbaba mbaba moy jaksaw bi mam abdou deg mu juddeke mu nek ben lag bu dem ba mboro fofu lay yandu ji tous les jours yobu ay téré ñuy jël ci agn ji yobu ñukoy gis legle mu genn bu gaaw dugg ci auto bi ak la femme ak yoyu leg leg ñu dogalé ko mais leg leg duñu am sens waye boko dogalé bo kété bu la nuyo ba téy sa loxo tabar fakal la man ma ngi fatali li ndaysan la première fois en 62 bimu nekké ambassadeur digënté bi mu tukki fi ñew tuawon di nuyo nak di dugg ci kër yi presque ko ñak fi premier duggon dafa tok te fu mu dugg tok may na fa 5000 francs à l'époque ni moy len 50000 ni nangam nangam ma nuyu ko ci escalier Serigne Babacar muni ma Serigne na nga def ma daw ba legui Seynabou Cissé day wax day netal nima don daw na ndeg Serigne Cheikh ndeg te xam na ma setal lolu daf ma marqué à vie lolu parce que xawma ban at la tawgo nak mom nuyu ko dan na def nak parce que mom même ziaru gamu touti lay genn rek ci salam nit ñi ñew ziar ko dan na def nak gamu ziar bu nek comme niko seigne Moustapha wax man dama dan dem
boro angal mew ci kaw yoyu nek ci rang bi ba ñew bu nuyu ko mok seigne mansour dana def tamit avant keur jëmb keur ma daro dana joge tiawan fexé ba am pass ñew keur ma jaaro nek xalé suma ñewé bu mu gisé bu mu ñew lég li mu jaar sama tour lég li mu xol mo xol bo xam damaay xam ne xamé na mu bax ma jall ndaysan bi yalla def ndaysan nak sonu zenebou si yalla nako yalla yak leer jigen bu bax la te ni mu nurok seigne cheikh sa dafa upp sonu zenebou moma yar moy sama yaay moy yaay seigne mustapha si moy yaay soxna ami ak soxna kinne amna ben jamono man ak serigne bi ñi ngi tok badjan la ci mom moy badjanu serigne mustapha sarax ko son sene bu denk ko ko may ko ko muy domam parce amul dom bu jigen ben timis ni ñu tok ci ñu pantare parce ne keuru barak lañ amone moy badjanam yar ko sonne zenebou bok ak seigne cheikh ndey ak bay di magam seigne cheikh top ci mom pap cheikh aussi di serignam ñun ñu nek ak mom man sama yaay nekatul tiawon mi ngi dakar sonne zenebou yorñu amna ben timis mune seigne ndjay mustapha kaylen ñu ñew ñu dugg ci neeg bi fekk serigne cheikh tok ci lal bi pap cheikhou taxaw ak sonne zenebou non pap cheikhou tok ni sonne zenebou taxaw muni sukku len ñu sukku muni talal len sen loxo ñu talal suñu loxo muni serigne cheikh ñaari dom la am yu jigen fatima aminta ak fatima tout ak ñaari dom yu goor mustapha ak serigne ndjay ñaanalal ma len bobu ci deug deug ndaw la mais yekna bolé bu ñu bolé té yekna limu ñu tek ci loxom def nak mu xirtel ma ci serigne cheikh ba më nek école primaire diko bind ay lettres parce que man dama téla commencé di bind ak di lire bi may nek CD danaka kon jakk yeb ñi ci ep ma len doon bindal lettre parce que je lisais couramment déjà au CD te ñun maître biñu amé won dama lo wax ni CD texte bimu ñu bindulo dict dotu ñu ci def faute suñu construction de phrase au CM2 sur deux pages donc sur deux feuilles quatre pages doto def faute grammaticale ak accord doko def xana ay faute tournure ngay wane lok yoy rek ndax te kat ni téré bobu dafa jafé pour am téré ma ngi fatali ko sa ndaysan Liliane Kessilou gañom bi ni ci téré yi mo jikona am ci anthologie de la poésie ou de la littérature malgache et africaine ngay am téré yoyu mais di am ay nak classique yi dañ ko daan am diko lire té ni ñi ngi commencé jang deug deug ci ay écrit Serigne Cheikh agoguñ CM2 ngay lire muy wax ni si tes parents t'importunent et veulent te mener dans le chemin des préjugés refuse leur autorisation mais toujours avec tact ngay bu ko topé ba ci gamu yi muy wax ni budé sa baye da ngeena déggowul néna da ngui leung waxtaan ak mom de nga ngay dégg mu ci wax yenen yu jittiwé muni ba ma naré li ma nara def yépp dama taxaw def ko ci kanamu Serigne Babacar dama fuy joge li ma nara def yeb dama ko def ci kanamam ngay jamaat mu di la wax nan la ñuy daan dem nak ndaysan nek xalé aussi di dem
di xol bibliothèque parce que seigne mansour fofu la mu jonne nek seigne tiad dafa amone bureau ci wawan dafa am nek am salon am bureau am téléphone am radio grinding am lepp lu nit intellectuel di am ak nit ko organiser mudi gi mu xawo di rar tu wawan di rar bureau bi seigne mansour djel ko organiser ko ndessane seigne mansour ben bis dama ñew comme souvent ci avec lui ben bis rek ma ñew mon ma seigne cheikh daf ko may 50000 francs pour mu jënd lal parce que papa dama bëgg mais seigne cheikh wax ko niko jox ko 50000 niko ah ce keur mam gi dey lalu jama sax tuti na fi waye lalu tagar nak sax ëpp na fi seigne mansour sangé nek bi ñu sangé salon bi ak yoy sangé seigne cheikh ñew gamu gis nek bi gisatul ay bibliothèque am ak gisatul ay meuble ak te meuble yi amone kenn xamul nu ñu mel ay venant de France ma ñew seigne mansour man mais papa man seigne papa je ne comprends pas mais song bi ma song fi gis nga ni ma défaré fi nangam nangam man ko mais seigne yow ya togn man ko ces meubles, ces objets-là ont une mémoire. Parce que l'histoire du cœur du peuple est combinée. Je suis fatalique. Ndeysane, comme nous avons dit, c'est dans le bureau, dans la bibliothèque. Il y a un cahier qui est un cahier écolier. Tu sais ce que tu as donné? Tu sais ce que tu as xam nga dañ doon tuba tidiane da am na sax ñuko daan commencé way ñuy wax ni cheikh elhadji malick ñun xalé yi daan nañ ko dafa dem aji makka fekk aj gi jeex ñu tej kaaba gi mu ñew fa baramam duggal ko ubbi kaaba gi aj genn mais seigne cheikh daf ko man ma gis ci loxo mu bindu ko weddi lolu ni kon mawdo cheikh elhadji malick si mam cheikh elhadji malick si genn sharia c'est lolu motax nga diko top ci lolu ci nimu soxare ci bopom ci mana critiquer bopom ci nimu mana xol muné kon échec la ci tarikha bi bu déné nak mbiru tarikha bi dañ koy def ci ay cassette dañ koy demo dem ba ci la wax ni la xam nga toujours di la wax ci lolu ngay delu ci ñu indi diko lire may gis ay couram de l'école ABC internationale de Paris des cours de sociologie des cours de musique de solfège et des cours de dessin parce que son jeune bu mosna ma wax ndaysan sama yaay ma ñew ben bis comme man buma nekké ma ngi biñ ma affecté bima nekké ndal ak école des arts buma amé sama bourse ma am salaire rek damay dugg all bi di outil ay soir rek lu nekk yu yag yoy ci all bi damay war fas dana war mbam dana am ki parce que son jeune bu daf amone charrette ak voiture ñaari fas te man ma yoré won fas yi ma yoré won voiture yi tous les matins bala may dem école dana sang fas yi wuddu len wuddu fiñu nek wëg len jox len repart ak luñu nek soga dem école suma ñëwé ndeki bala may ndeki dana dem wëg len ma donc dama lan yor fas yi dem ci allé bek yoy ben bis mu man dal seen jaayo jaaxal nga ma yow lu kenn bëggu rek ya ko luñ bay nit bay rek nga jël may denc rek ben bis nak ma ñëw mu ni ma ah Seigne Ndiaye mané ma yow xamna ni nga mel ci sa mbir yi ni fekk déjà motax kër gi nak amna lu gëna yéme moy sen tolérance ak sen nango man bi may defi amna ño xamni dañu jaaxal ba légui nan lay jàngalé gi dessin ak nan lay jàngé dessin mais Sokhna Zène mëna s'est jamais posé cette question c'est le seul concours que j'ai eu à faire l'école nationale des beaux-arts ba paré nak mu nanguko taxawuma ci ben bis mu ni ma yow li dang ko donno ci sa nijaay
Je parce que amna bis néna moy fotal sama papa moy fotal seigne babacar si néna sin yaay seigne cheikh tok na le néna jakarlo ak man ma ngi gis mi ngi def bu defé ni rek bu seugé rek sigi bu seugé rek sigi waye néna bu paré bu mu wat ma kay gi mu yor ak limu ci reud néna gis nga petit mi bil yim don def sa xef xef bi def ci genn parce que c'était un grand dessinateur. Nous avons dit que par la porte à des intellectuels francophones parce que mon mot bindé ci réflexion yoy au début des années 50 ci texte yoy mu don def mu ni yek na ni ta xamna ni amna ay doomu julit yo xamni ñi ngi ci école ñi ngi ci xam xamu aduna ni ta war nañu xam seen diiné mu jël méthode bobu di len ko jangalé ma ngi gis amna ben texte bu mu wax mu naan il ne s'agit pas de réformer l'islam en tant que religion. Il s'agit de revoir les pratiques culturelles. Mou bind ben texte qui est un texte magnifique. Le four cendré. On ne peut pas évider un four cendré sans l'avoir auparavant évidé de ses cendres. Gis nga bo c'était waxtanam yeb ak doxalim yeb ci lolay joge xam nga ma ngay dem boy wax ne mune bo beugé fourno bi nga boyol ko néna do ko mona boyol fek dafa fek ni nga dindi dom bi ci nek ci bir ci lepp non la ko doxale motax dundam yeb ci limu ko tek moy hadara bi dina ji tarikha bi amna nak ablu ablay bara job di wax ablay bara job neena le leader c'est celui qui sait faire des ruptures douloureuses. Seigne Cheikh ci lolou mo so dund. Waye mom waxon nako. Rupture douloureuse moy ki nga xamni limu fi fek dund rek ni li la mam don wax, li la baye don wax dedet. Mom def ci jitu li nga xamni mom le Souleymane Bachir Diagne di wax. La fidélité dans l'infidélité. Madame, ma xarit tay ni mu liggéey ni ci jamono bo xamné bi mamam ma nekkon kër jëmb xamul won jumtuka yoyu waye bu yewu won fekk ko ci narop ci ay bagasam bu ranger daf ko ci ranger walé ta doxalin du ben mo nek ci lolou ñuy gis lepp waaw defar dafa amone angar bu reuy reuy tu awon ci dara ji sport rek lañ fa doon def gis nga Seigne Cheikh il a formé ay nit jambar yo xamni kel xamul nuñu mel ci xam xam ci pass pass ci taxaway ci doole ci ñëmé lam waxone ne yonante bi nak alayhi salatu wassalam suñu borom nak ne bim ko ki ba xamni spirituellement ki mu ko nak legui dama lay tester physiquement nak ma ngi fatali ku ndaysan seigne cheikh amna ben wax bu mu waxon ci avec ki ci temps PSS muni buma deug joté buma deug dabé dafa wax ni ku ñamé fu la
sa fit may man nga ñew bo ku nekk fa la sa fit may nga taxaw waye mu ni man buma deug joté néna dana taxaw waye duma gestu de duma deltu gannaaw neysan entraînement yi fofu box ñu amone ñun ñu ay ma pap Omar Mbaye ay Sherif ay dara pap Mustapha Fall oustad Lamine Diène nangam ñom grand Boukri Gaye ñom grand Habib Gaye Seigne Habib Gaye nek ñun ay grand la ñu don wax Seigne Habib Gaye nek sen rak ño xam ni kenn xamul ndax ay malaka lañu wala lan lañu ta kat ñoy way ay gamu yi ñoy firi di bind ñom ñep nek ay peur que Seigne Mustapha me nek ay jambar Seigne Tiane nek ci lolu indi activité culturelle xam nga mi ngi wax ci gamu mu nan dañu am suñu théâtre ñu mon mané ba yobbu Serigne Babacar néna ginnaw timis rek nonu néna mu jog tiwaon top ko néna mu ñew tok togam bu jekk bobu fa tank yi duggal ko ci dal bu mu fess mu tok néna di sétane théâtre bi nit ñi diko sétane mais c'est de la poésie mais cette image là muy sétane wa tiwaon diko sétane à quelle beauté billahi Seigne Cheikh neysan te film pièce bobu dama ci waxtan ak ndeysan nekete Pape Ibra Tall qui a été le premier grand peintre sénégalais le premier directeur des tapisseries nationales de Thiès qui est de Tiawan te keureum sen keur ne kon ci wanagu Serigne Babacar yi ndax ya papam daan defaral lu bari Serigne Babacar yaayam daan defar lu bari son asukan mu nekkon mu ni ma Serigne ñun dañu nekk ndaw nekk ay jeune intellectuel nekk compagnon Serigne Abdou Aziz ak Abdou Antaka ak Sidat Li ki Sid Li ñu am groupe di def ay activité artistique culturelle du jeu musique daf lan ci kër gi dafa bari Serigne Babacar ni ku len xol beut konk rek ma gënal le kër gi mu ni néna la première pièce de Abdou Antaka de théâtre que Serigne Babacar ci lañu ko monter fa lañu ko jouer fa lañu ko représenter te Serigne Cheikh mo yoron suñu intendance di ñu defal luñu bëgg di ñu taxaw bañu mëna motali lolu de nga lolu Serigne Cheikh motax lu nek wax nañu ko ndax mo fi jëk tamina watu ala boros ci nitu dara di peñew mo fi jëk costume ci nitu dara ñu bolé ko Serigne Babacar waye mu wax ci lamu wax bañ ko bolé ba Serigne Babacar mu yëkkat ci benn bu mag ni set wa ndeysan ñu dem ci be lu nekk ci lolu mu jëk bind texte conférence ci nitu dara taxaw def conférence ni nit ñi wax mu tontu ni moko fi jëk def gamu tamit bind texte moko fi jëk def fi ci Sénégal parce que ñi daan gamu yëpp dañu yor sen téré rek di commenter sen téré motax mom révolutionné wul tariqa bi rek yokul kër gi diiné ji yëpp Sénégal yëpp doxalin yëpp la yok yépp daf ci yok xam nga Maïs Davis phénoménal jazziste musicien daf am ku ko laaj ni ko waaw Maïs lu tax nga nek musicien mu ne budul wonte ni damay am luma ci yok kon jaratu ko parce que mbir mi nekul ci nga sos mbir mi comme on dit c'est pas la peine de réinventer la roue mais lan nga ci yok lolou Seigne Cheikh mom nañu ko wax mu ni na ki defar avion warna sante ki defar xandal
xam nga xandal xam nga xandal ah yu nekk xale daan nañ ko def de fa bantu xat ni daal di dem ci feuyu xobu naka la xëd non non du xëddeen de li ñi daan def roñe nu ñu koy waxate nuñ koy waxate roñe am na waaw xob bi nga daggat ko dagg ci ñaar daal di ut benn dëkk jam ko ci di daw contre le vent xandal bi di def nii ñuy course ci loolu léeg-léeg sax ñu def ci manifestation waaye xoolal loolu Ulysse mu ne ki defar avion war naa sant ki defar xandal de waaw non parce que xandal bu amul woon avion du mën a jóg mu nekk ci loolu di bind ay textam di def ay conférence di xalaat ngay lire mu di la wax yooyu ñu nekk xale di ko jàng mu di la wax naan la l'ignorance n'est pas forcément une absence de culture mais les éléments d'une culture dont on ne se sert pas n'est-ce pas là un signe évident d'ignorance di la yar ci loolu di la wax ci xam-xam mu di la wax ni la jàng attends jàng nag am liggéey taxul de kenn jàngul pour am liggéey da ngay jàng ngir nite ci nite mu di la indil nga koy topp ci waxtaan yi bu mujj mu ni la gis nga nag volonté bi nga xam ni mooy sangu jikko yi nee na mooy joxe dignité dignité mooy joxe ne volonté nee na mooy pas-pas nee na mooy joxe dignité dignité mooy joxe personnalité personnalité mooy joxe nité te mun la nité nag moom la yàlla soxla ci nit te la muy xaar ci nit la njoboxtan la nee na mooy dal sakina gis nga mun ni ñu koy waxee ba ne wax ni yonente bi alayhi salatu wasalaam ba yàlla waxee Jibril ni ko na ko indi mu ñëw rañaan daf ko ni na nga fexe ba buy ñëw nag na fi indaale dal waaye suñu borom moo mujj yéemu ci dalu yonente bi parce que nee na xoolul ci kaw xoolul ci suuf yéemuwul sax ci place bi ni jàkk rek moom la Souleymane Bachir di indi ni mu réinterprété Coran di wax ni son œil n'a pas vacillé ndeysaan seen cheikh du ñu wax ci loolu di ñu wax ci loolu di wax ci nité ba ñu di ñu jàngal gis nga seen cheikh dafa ñu teel a jàngal lan mooy soufisme spiritualité mu wax ni dem àjjana ginnaaw boo nangoo ni suñu borom mooy suñu sa borom nangu ni yonente mooy sa yonent alayhi salatu wasalaam nee na julli woor joxe azaka dem màkka ci bokk manee su la ko suñu borom nangulee nee na nga dem àjjana mais mu ni nee na man nga dem àjjana nag te doo gis suñu borom mu mel ni ki nekk ci biir kër gi di lekk ci ceebu borom kër gi di sangu ci ndoxam ak saabum te nee na fekk soxlawul ko wala may ñu ko mu gise du gis borom kër gi ñu nag loolu man fi ma ko gëmee mooy ci moom parce que da ngay nekk moom ci kër gi mu mel ni nekku fi xanaa léeg-léeg rek ñu romb ni ci fenêtre bi gis ko mu léeg-léeg mu wa ool ma kii wala nga léeg-léeg ndeysaan papa waay suñu góor gi waay bilaay xoolaloo yooyu mu lay jox di la jàngal loolu ngay teel a yëg xam sa bopp ak personnalité mu dem ba di la ci xamal nekkate les déchets nee na déchets yi nag nee na buñ koy dindi nag nee na da nga la wax
tubab ki mu warona dajal pour wax ak mom lu yeme ak lu bari ci alal ak teranga nenama tok di xaar mu ñew jël baramam di genné ñox nenama jog ni ñoket ñu defal ni damay dem ci toilette di ma jaar ci porte de service bi ni fef baye dina bi xamné ki ku am lam tek mom gatché top la c'est lolu ci lolu lañu ci lañu jëkkay yar ñu nek ndaw parce que Serigne Moussa Fall mi ngi koy wax mu ne ñun Serigne Cheikh dañu nek ndaw franco avant ñuy nek talibem ndaysan daan wax ni lay toggé ni lay waxé ni lay lekké buy lekk da fay yu jëk bi day tok ci sétu sét muy lekké bu toggé sét nu muy toggé ma ngi fatali ko sax gis nga billahi ci dara ji boy tok moni bo toge ci do def ni sa ñaari tank parce que bu sét bi damé nga tanu ci ben tank dang koy lem nga duggal ko ci souf boy jog da ngay bu sét bi daano tam da ngay jog rek taxaw def ni ci dara ji lañu ko jangalé xam nga li Serigne Moussa Fall di wax mu ni jumtu kay bu nek jikoy borom lay waccalé muni motax instrument bu nek faw nga yarat ko am la Serigne Moussa Fall mu tek ci benen wax muni ñu il faut que ñu gor gorlu ba suñu ruhi jeexital ci suñu jëf len ci suñu jikko jeexital ci suñu instrument suñu jumtu kay mu gëna rafetal suñu jëfine dañ nak ci dara ji di jang neesam noy lekke tawal bo yoron fourchette mo suñu laal fu xana fourchette diko fuñu fekke fuñu raser ñu ci foni dang koy inverser xam nga tuba bu la tegalé fourchette rek ba legi fi amna ay magu jëm nek ay julit buñu nek ci table rek tamoñ lañuy lekke te duñ ci def attention parce que fourchette bi ci restaurant bi ci tat ñew nak da nga ñew rek inverser dañu nek ndaw jangugo dila jangal nga dema dem ba lek jeun bi te bo lek jeun bi ba mu jeex gen gi ak bop bi de ngay rous mu takaliko dila jangal ba def ci yow ay retenu def ci yow doylu def ci yow do jël lepp dila jangal ni la a jeun bi kat gordu ko eubalti waye budé ben bokul nak ak budé yow ben jeun rek nga xamni céréal la wala té mën nga ko lek mën ko dang koy lek ba mu jeex waye lekken bi do ko lek nak ba paré nak bop bék jeun bék yax yépp ki ni waye budé ni dañ lay jangal yar la ci lolu ak Serigne Moussa Fall ñu bokkon di lek ñu bokkon Serigne Sonna Zenebou jox ñu bol di ñu tibal buñu lekke ba paré li ñi nek nek ndaw keneen ku fi ñew da ngay défé ni fi kan la ko fi yow lañ ko fi tegal parce que pour l'ouxe bi du jeex bu ciéb bi jeexul jeun bi du jeex bu ciéb bi jeexul patate bi du jeex bu jeun bu ciéb bi jeexul ndaysan man bu ma da nek ci war nak sonne jeune bu daf ma doy daf may traiter comme un prince bu tege lakh la dan ndike bi pap cheikhou ndike bolam mais buñ ma indilé bol bi da fay melni pap cheikhou lekko ci parce que du gas mouk day lek ci bor bi rek di def ni rek ah ñu nek ak Serigne Moussa Fall nek ci aussi nek ci jikko yoyu nek ci jikko yoyu mu di la yar ci lolu mais di la yar ci ndaw du la yeugal sak ndaw da la yeugal sak responsabilité Serigne Mansour dafa ma so wax bo am solo muni dafa dem setti Serigne Cheikh diko gungé bi xawa sori muni ko gor gui ah yaangi bëgg sori dé muni ko way yow tamit nak way buma yakal sama tuyaaba way
fi nga joggé mo gëna sori bi ci def damay motali sama tabiyé mam ci yeen Seigne Moustapha abay li ñu xam ku nek bo fa ñewé ni nga bëgg mel la ngay mel parce que kenn dula téré dara mais lool mo gëné kenn dula téré dara ta yaak doomu sëriñ bi yene bok di lek yene dem li yene dem li yene il n'a eu aucun privilège sur nous Seigne Moustapha ak Seigne Mansour mo suñu am ben privilège ci talibé yi ci kër gi il n'y a rien qui leur ait été destiné particulièrement mi mel ni sénégal limi wax ni limi wax ñepp la koy waxane rek amna ñu koy dégg ak ku nekk nang koy dégg amna ñu koy jëfé ak ñu koy dul jëfé ni ñu nekké won ni ñun nak kër gi comme ni ñun dañu ko fawone di ko topando mag ci lolu ba xam nga xalé ndaysan leg le mu am jëfé dara nga ni ko kula jangal li daw le no jangaluma ko jangal sama bop parce que daf ci mag du nek ci deret nak dañ la ci yar parce que mom mi ngi wax keur jëmb ben at mu ni diw de ndaysan mu ni pourtant ci famille la juddo de wante dafa yoro mbedd ah vulgarité lolu nak li nga wax xamuloko sax Seigne Moustapha ak Seigne Mansour mais ñono ñu na ñom man sax limu daan gis sen ci ñom dawuñ ko gis nam man dama daan gonge soxna Zainabou ñuy dem ndaysan dans l'année presque deux fois ci ay yenn événement bu mu ñew man dama koy gisale leg leg mo ñew mu ooma mo ñew xola nek primaire mu may la 5000 francs ne la jëndal cahier da nga ci jënd cahier ñetti at neysan amna li mo ci gënon neex nak ci li ngay wax ni ci yar ni xam nga Seigne Moustapha mi ngi wax ni comme lool bima ndek sonné Zainabou ñu set ci ko ma ngi buñuy genn mu raccompagner ñu molay oubil bunte bi seigne cheikh molay oubil bunte même man recevoir ma molay oubil bunte bi nga genn mu oubil la sa dal ken du wax lolou ñu genn mu oubil bunte sonna jena mu dugg mu oubil ma dugg mu tej bunte bi auto bi taxaw auto bi départ mu taxaw bu démé ba auto bi jadd fi nga xamni gisat man nak fofu toujours dama ko raté jamais dama gesto bu ma né ni ba ma ni ko ni oh pop kenn mo su gis lu mel nonu te gis nga lolu lu mu guddon gudd du taxaw fek auto bi parce que lolu moko jangalé ko ñepp suñu fa ñom suñu ñom ñepp né lan ko gungé nit nak mom bo fi ko gungé sa buntu kër bu ko jox lo xare ko wagneeku bu dé nit dafa yor auto wal dara xol ko bu auto bi gisatul loko nga sogo dug ci parce que xam nga pédagogie bi moy bu den amna fi problème auto bi mais dañ lay awar pour nga ñew pousse auto bi wala nangam
Donte calcul nga def ak bind ak livre Victor Hugo parce que leer la ndax suñ borom mo koy joxe teggin yoyu li nga wax nonu ci yaram makari man señ cheikh joxna ma audience takat dama tassé ak mom bi Dakar rek fekk ko mi ngi sol nek ci benn boutique ma ñew taxaw ci bunti mu gi Serigne alors tu vas bien ça va mais comment et à Saint-Louis non je suis plus à Saint-Louis ah mais alors j'ai une affectation pour Dakar mais te setti wu la man ko ma nga bëggone bind sax indi ko bay mu ni mom bon mais tu passes me voir alors disons mardi. À quelle heure ça, 11h ça te va? 11h alors. Allez, ciao, mardi. Je suis venu à Bisbi. Si je suis venu à Urioy, je suis venu à Seigne Pape Malick presque moi gagne. Parce que tous les jours, je suis venu à Urioy. Je suis venu à Seigne Abdou Nek à Tibir. Je suis venu à Urioy. À 2h, je suis venu à Urioy. Je suis venu à Urioy. Je suis venu à Urioy. Xamna lan sax lolou njumte la pourtant la jaar nako baye amar yar ñaari at ak lolou 83 la won maniko xama 82 maniko baye seen tiade dafa am lu ma yene rek mais amul jot nako bal nako ma ngi wax ko fima dekk quoi imagine toi mo xari gamu jot des mois après seen cheikh ñew gamu tuawon
ñu nek ni ñun ak seigne mansour ak seigne pamali mu ñoré ñu jog ñun ñam ñu taxaw man ma dem ci ruqbi taxaw dem ci ruqbi taxaw sa ñom papa ak wa tiesi dar ko nonu parce que mi ngi jël salle commune seigne mansour diko xaar mu fekk ma ci ruqbi tan ci ma fofu di ma expliquer wa mi serigne nga balma de xamna kérok sax xam nga bay na ki hein ki xana be dama état bi ma def ken xam mu ñew wax ko seigne Moustapha wax ko ko mu ñu ma serigne koku matul tok mu ñu mu ñu xam nga lolu serigne bëggon jangal seigne cheikh lu mu gën jangal tay gor gi moy ken mënutu la téral ba nga jannaxé mais kenn mënatu le toutal ba mu metti la boko fataliko ya quelques années fi ci université ramadan 23 ans après la koy netal mu ni serigne ndjay artiste bi tok daf ma laaj ni ma waw serigne lutax serigne cheikh ñun ñi sax ak li ñu touti ni bu ñu recevoir day melni prince lañu recevoir kérok mom nim ko wax mo ne dafa bëgg bo fa joggé nga xam yaay kan ma xari voilà seigne cheikh jëflantem ak nit amu ci ndaw amu ci mag amu ci xalé ndaysan amna ben mbok ngala oustaz ngala ben bis yag na at yele won na am ay 15 ans ñu dem animation bay wagne ko rek mun ma tondon serigne nga bal ma wax la lenn mun ma waw mun ma wa Dakaru fi yeb daayira ñep mag ñek ndaw ñek mer ñep dañu jaxlé ci lène dañu wax ni kenn musul nuyu fekk la nga tok nga nuyu ko tok man ko ay way ngala waroma won wax lool way kon day melni comédie té yalla xamna ni musuma xamni non la jëfé xam ma ngi lay wax sank ni la danañ la ci moñ nga taxaw ci ba nga défani non nga juddo tu juddu wu non dañ la ci yar man ko ay way ngala waron mako won wax ñuy dox ba ci yag man ko wante ngala ci deug lol la xam nak parce que seigne cheikh sax seigne cheikh yima fatou yi ngou nuyep day jog taxaw nuyuma seigne Moustapha yima ko luddul ci circonstance yima ko nuyep day taxaw nuyuma be bima ko mujjé nuyu ya 2 ans tu awone pas ci mujjé nuyu mais ya ci salle bi be ñew bo ñew rek da fay jog man ko ñom ñep non lañu def bu doon tenni da nga len di gis 5 fois dans la journée 5 fois dans la journée buñ lay nuyu do ñu jox taxaw Serigne ku mel nonu gor bu mel nonu nga xey am une triste nouvelle naka nga dundé sa disparition bal la may wax ci disparition bi touti lam bëggon wax ci xam nga seigne cheikh jang ci ndaysan ci nimu lay wax di la ci yar moy sa ay responsabilité citoyen en tant que citoyen muni yow sa bop sa dom sa son ak sa keur dafa touti trop nena fekkal cause bu ko gën reuy nga duggal ci sa soxla lolu faju nga faju parce que il a profondément taxaw ci tabax nit tabax jambar tabax goor tabax jigen ci rewum ak ci pencem waye tamit dana la jangal lan moy citoyenneté mune bo mané do fi wax man la yow tam do fi wax dé mune ta ki ma wara protéger bu ma protéger war ma protéger sama bop di la jangal nak ci ni rew mi da nga fi am taxaway té li nga ci wara défé nang ko défé non te mu deppo nak ak sa jamono motax taxayto ñu diko deg muy wax ni niru sa bayyi niru sa jamono moko gën
néna nak niru sa bay niru sa jamono sans la ñun lool ñu lool moy suñu chance nek ci dara ji am kilifa di jëfleunte ak mom té yalla def ko jox ko ngeen gënu xam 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 xamu jamono bon mo da waji ma ngi li sa barki demb ni rek waji mu ni wax ni mais xam nga sen ci ande sa mu duñu ko wax mu ni attention nak nana jamono bu la rawé daf la écraser waye boko rawé mu sacrifier la c'est un peu son cas té ñi donu lolu rep ñi ci taxaw sen jamono dañuy deugër rek señ Babacar daan nako def deugër deugër gogou rek parce que nit ñu duñu dégg duñu mëna dégg parce que yow ma ngi li dem waji mi wax ni ne poursuis pas ton rêve devance le ñom dañuy jitu li nga wax nak ndaysan ci deug seigne chia dal tor fakal la gorgu yeme la won gorgu yiw la won gorgu bax la won ndaysan xolal rek humanisme bokoy wax ci tuawon lañu tok ñetti fanni mu won ñu loxom ni won ñu leget bu wërugul sax mu ni waw gis ngeen sama fi ni xam ngeen luma ci gañ mu ni beure xala yoy beure taizen la won ak manga nena ben xalé bi jigen buñ ci don sonal rek ma diko wallo mais setal koko muni ma ngi ci dekk bi ma ngi dox sama soxla ñew mais je n'ai pas besoin de clairo ma ngi ci dekk bi nak ma ngi dox di ñew koko ma ngi ci dekk bi ñun koku lañu am motax ndaysan suñu mbokk yi artiste yi ñom rek ño ñak ñun rek ño ñak parce que seigne cheikh ni mu mel ci ar amul ko ci fekk nonu ci rew mi ci xam ko ak ci jafé ko ci taxawé limu ci am ci yu joggé ci aduna bi kuy dem bay plonger di outil ay perles ta perle bo gis nga xam ciosanam xam valeuram façon ar bu nek mu am ko yaangi fataliku mu di ñu netali fi ci gamu ben sculpture man gis nako goor ak jigen yaramu nen lañu def nena nejaayam mam ousmane kan niko waw do wad sa nit ni man bo yow mi gis nga ko mune len a kon arbi day yaxu mune ko pourtant amna fi sa ay ñom seigne salou sara ñom dañu ñew gis ko mais fi lañ mune ñoo ñoy sa ay complice lañ Aladji Sy daf ma wax benn mbir Aladji Sy c'est un éminent peintre sénégalais dama ne le meilleur discours sur l'art de ces 20 dernières années au Sénégal Serigne Cheikh moko def fi lañu tok gamu tor mu duñu waxtan ci la Joconde ba duñu wax ni Léonard da Vinci ñi ngi wérante ndax ci artab yi la bokk wala deet mu ñu wante man mën na ko sanil sama carte Sami David Junior ak nim doon yeungato ak Cheikh Mahabi num tudati Sey Wonde bi d'ailleurs ci Soubouga rek comme amone na ben peinture souver bu Sey Wonde ci la ko yone jerejeuf ñaanal ko rek jerejeuf yalla bessal yermandem ci mom jerejeuf minute mo may ñu yag jëf ay enseignement jerejeuf de son vivant jerejeuf après sa disparition jerejeuf ñu continuer de garder contact spirituel bobu link bobu ak mom inshallah
Inch'Allah. Ci fajar bi jitu na fi billahi tan jabot bobu gis nga ndaysan amna ben jabot dama koy laaj maniko lolou xana ñu teye ko mu jeex ñun ma dama bi seigne cheikh gagno dama don laaj ay nit ñi parce que étudiant yi dañ ma ci def lo waxtaan au niveau de darou mursid ben dine may laaj ben mbok may laaj nak ay njabotam ak may laaj ben njabotam niko lan nga retene ci seigne cheikh munima sa patience muñam daf ma ni sa patience man niko wax mako ci wolof mo ni mo muñam xam nga patience ke mo nako wax lenen mu delu ci ben wax buma khalifa sar waxone ni ma serigne mustapha si jamin moko wax nan dafa tog ak mom nana sama ni jaay ni ma khalifa serigne cheikh da amna lo xam nit ñi won man moma gëna marqué ci mom ñu lan mo ni moy nopem dalam nana bu dalé na ñepp dal bu dalé né ñëpp dal motax réew mi am mel nañu ko ñukkal ndax yim fi waxon té ay waxam nañu koy bayyi xel di ci delu gannaaw ndax bam fu waxé ni touriste terroriste nak jamono yi ño falu dañ ci tek touti ay wër wodi sante daanu té ba légui ni ngi fi lum ñu wax nañ ci bayyi xel yalna ruham khalam khalatam yaram dundam continue di ñu gindi di ñu wan yoon ñu teggu ci ak njabotam ba fi mu bëgg ñu agalé ko fa yalla may ñu agalé ko fa di sante seen ñew di ñat seen ñew nak bu baaxa baax li ngeen ñu dafa reyna ci ñun trop yanen yalla fay da ngeen jëf